bari na ñuy wax ku ci xamoon Macky Sall doo ànd ak Sonko. billaahi wallaahi tallaahi tey laa la ko mos a wax. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax gars yi man sama yaram dafa daw quoi nañ leen dem déglu ji Imam Dramé après ñëwaat léegi. bari na ñuy wax ku ci xamoon Macky Sall doo ànd ak Sonko. billaahi wallaahi tallaahi tey laa la ko mos a wax. Macky Sall dank na milliard ni ma boo bëggee ma jox la 1 milliard yow wutal la passeport diplomatique nga dem Dubaï dëkk fa te bàyyi Sonko ma bañ. yow li nga wax loolu garaaw na Imam. li ma moom may dégg na ko weddi. barke Cheikhu Tidiane. rawal. man ku ma fawee doo du la jik man dama mérité respect Abdou Khadre. loolu am na fi Imam. loolu mooy li gën a tuuti. loolu mooy li gën a tuuti. ayca jox ñu yeneen Khadre man APR jaraloon naa leen lu nekk parce que dama bokkoon ci ñi doon déstabiliser le régime ci xam-xam. sama benn déclaration da daan def écho. noonu li Imam wax ci des moments très très difficiles. parce que musuma jox 100 francs. musuma don de soi non déglul rëccuwuma ci dara mais lii dafa baax ma wax ko Sénégalais yi xam ko. ba ñu xam ne man projet bi du ma ci benn samba booy buy taxawal. yaa ngi dégg. dewal nga déglu korog bi ñuy créé mouvement des doomu daara déclaration bi ma fa def. mënoon nañ ma cee jàpp korog. am na ku ma woo ne ma Imam dinañ la jàpp man leen man pare naa pour dem kaso. ndax dëgg buñ ñu fontoon nañ ñu respecté ñu joxante cër. yaa ngi dégg man aw ma problème ak kenn ku bokk Pastef. mais sama nature mooy sama xalaat benn nit mënu ma ko tere wax su ma jàppee ne lii mooy defar. te li may wax mooy intérêt projet bi de parce que tey ñi jëlul woon téléphone ñu ngi commencé di jël. jàpp nga ne lu moo tax démb Imam kii def sorteem lu ko fa yóbbu. bañ faloo ba tey da nga kaa gis mu wax. oui mais mu ngi doon mettre en relief li nga xam ne jot na ko def ci département. bu ñu jaawale El Malick c'est mon frère El Malick mënuñoo am problème. d'accord dafa fekk ni man sama rôle ak rôle am du benn. mais li nga ko waxal ne xale yaa ngi jigéen dégg loolu loolu dama koy tooñ rek c'est mon frère. loolu amul Imam déglul rek déglul ñu waxtaan. yaa ngi dégg man sama communication. ci provoque. voilà kenn du ma jàngal nit ñi communiquer. yaa ngi dégg Imam tuuma la nag. tuuma la moom Imam tuuma la de. yor jabar déglu dañuy wax ak yooyu yëpp. déglu communication dafa am. boo bëggee atteindre sa objectif da ngay am stratégie. dama génn ni di leen jël téléphone waxu ñu may jël de buñ jaawale de am na ñu commencé di waxi dof. waaw am na ñu naan dañ lay jël pour lan. dafa bëgg ñu koy jël man awma problème mu ku ma jël. gars yi déglu leen ñu waxtaan man yéen laay waxal de. pour yéen la de li may wax nii pour yéen ñi ne ci nga xam ne mënatu leen a jot ci gars yi man sama rôle mooy ma dox ba ngeen jot ci gars yi. xoola pour ëllëg ñoom bu ñu wàccee ci terrain bi ñoom ñëpp dañuy yem même pied d'égalité ci information. yaa ngi dégg man ci niveau bi laa ne mi nekkuma pour sama bopp man bu doon xaalis la am naa ko bu yàgg ci politique doonaguma ci xaalis fi ne nag comme nomination jóg na ñu bari seen bopp yi dof na toj na ñuy wax waxi dof ñii di parparloo Imam li mu wax d'accord ma ci man damaa mos a wax pour yow nga d'accord mosuma wax pour kenn d'accord man lépp lu ma mos a wax mooy li ma gëm mën naa juum de. yaa ngi dégg xam nga nit ñi il faut ñu gore wala bu fekkee ni xamuñu li ñuy xeex. ñu dem seen bàyyi jàngal leen ko ñun affaire réew la ñuy wax réew dafa sensible réew du affaire xaritoo affaire lobby. affaire lii neex na Sonko wala lii naqari na Sonko ñun ñu ngi wax nan la ñuy fexee gor ñi ñu waxaloon bañ dénkuñu nan la ñuy fexee ba am résultat. yaa ngi dégg. bañ faloo ba tey am na ñoom déggatoo leen ci télé déggatoo leen ci rajo man est-ce que tax na ma noppi. ñoom dañu choisir bàyyi nguur gi ñu liggéey. am na ñoo déedéet am na ñoom man mënoon naa def ni ñëpp dem toog ci ministère yi fu ma dem ministère bu ma fëgg ñu jox ma mënoon naa ko def boobu gën a yomb. yaa ngi dégg mais boo gisee ma yëkkati débat bi dama bëgg def seen xel ni képp ku jëlul téléphone ndax leader da ngay boole ñaari leader da ngay boole di liggéey di def résultat mais di wax ak askan wi soo mënta boole ñaari motagoo leader kenn waru laa fal. politique disponibilité daf ca bokk. récépissé bi porte Diomaye Bassirou Diomaye Diakhar Faye
man Imam Dramé maa dem lijjanti ji récépissé bi jox ko El Malick xam nga loolu. kooku war la ñàkk ba jël. non waxuma pour mu bañ maa jël nit ñi ñoo def amalgame man. El Malick da ngay fàttali daal effort yi nga def ci mbir mi. ñemewuma ko sax ñemewuma toog fii di ko fàttali ndax dafa mel dafa soof du man kese maa def effort. mais li ma naqari mooy ay boy yu ndaw yam tekkuñ dara di coow muy rër man de nekk leen di tax man du ma ku ñuy xoqtal man day waxtaan ak man ci dal ñu am solution. maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax gannaaw bi ngeen seetaanee vidéo bu pare maa ngi leen di ñaan nag ngeen di abonné di liker di partager comme d'hab yéen a ma gën a xam. tey Imam Dramé lañ leen indiloon tey seetaan ngeen vidéo ba mu jeex dégg ngeen li nga xam ne imam bi wax na ko imam bi digganteem ak El Malick nee na moom jàppalul El Malick dara ay frère lañ. xuloo xëjul seen diggante ŋaayoo xëjul seen diggante juste rek pour mu yeeyaale ñeneen ñi pour mu waxaale ñeneen ñi nga xam ne ñoo ngi leen bëggoon a jot mënuñ leen a jot nee na waxul pour boppam quoi ndax instant moom man defoon naa ci benn vidéo ma ne Imam Dramé li muy wax nii du cëram quoi ndeke du moom moo tax muy wax pour boppam quoi ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ci suuf mën nañ ci soxla kenn mu metti si ñun torop wala nga ci woo nit. Imam Dramé nag dafa waxaale ñëpp loolu dafa leer Imam Dramé nag nee na xelu jigéen ñi nga xam ne tudd na leen si loolu stratégie communication la. nee na bu ci tudduloon xelu jigéen yi affaire du egsi fii nii quoi moom nee na jàng na communication am na loo xam ne boo ko si dugalee day gën a dem loolu moo tax mu ne El Malick nit ñi dañ koy woo duñ ko jot xale yi jigéen yaa ngi leen di woo di leen jot chaque jour bu ko kenn jàppee ne loolu lu am la quoi comme moom daal da doon nax nit ñi waaw dégg naa journaliste yi nag kon yow dañ doon tuumal mu ne noonu loolu stratégie la rek kon Imam Dramé ni mii daal man moom benn affaire laay wax gars yi quoi benn affaire patriote yi xër bi nga xam ne xër nañ ko yenn gars yi tamit dañoo ëppal quoi billaay gis naa ay vidéo yu bëri sax koo xam ni dafa taxaw sax di ko saaga te kii dafa mérité respect comme ni mu ko waxee dafa mérité respect nee na Macky Sall jox na ko milliard pour mu bàyyi Sonko moom mu bañ kon kooku noonu lan la deseel projet bi yàgg naa ko seetaan quoi depuis projet bi commencé am ampleur ba léegi nii moo ci di xeex guddeeg bëccëg di wax di wàcc ci terrain bi ak lépp def na ko ngir lan ngir projet bi tey jii nii nag projet bi dem na ba nekk ci pouvoir bi gars yi moom génn na wax am ñoo xam ne ñu bëri dal nañ ci kawam loolu moom vraiment bi ma njëkkee déglu première sortie bi xawoon naa dute quoi ma ne kii du Imam Dramé quoi defoon naa ci vidéo sax am nu ma waxee mais Imam Dramé ku jara respecté la li gars yi di def ni yëpp jaru ko seetaan naa ay boy nag ñu commencé dal ci kawam di ko reetaan naan ko post ay lii ay lee di ko commencé sànni xeer mais gars yi il faut nag dafa jot nag ngeen di demee ak seen xel quoi billaay dafa jot xam ngeen ne Imam Dramé mii nii fekkoon yeneen genre nit la day basé wu quoi tu loolu day am ci ay nit am na nit ñoo xam ne ku kenn du leen sës boo leen sësee rek sësal leen bu yàggee dañuy riposter dañuy siisu te lépp loo xam ne xamoon nañ ko seen biir lépp loo xam ne ñoo ngi ko doon waxtaan seen biir après dañ koy commencé génnee ñaawoo commencé am xuloo commencé am te gis ngeen politique jikko politicien moom sama gars yi bu leen jàppee ñi nekk Pastef ay politiciens ngir yàlla boo leen jàppee ay politiciens rek da ngeen di naan seen bopp da ngeen di juum bul yaakaar ñii ak ñëla dem ñoo yem bu leen def loolu noonu bu ko génn waa rek boo d'accordul commencé sànni xel commencé saaga affaire du noonu affaire bi du noonu nit da ngay demee ak sa xel quoi ñii ay frère lañ ay sœur lañ ay xarit lañ tamit yàgg nañ xeex yàgg nañ ànd ay combat kon nekkul tey benn nit day génn rek wax ay waxam juum wala am fu mu waxee rek ngeen commencé di dal ci kawam quoi loolu tamit bilaay rafetul loolu moo tas APR instant bii nii ku nekk mooy gën di wax dégg ngeen Omar Sow lu nekk lay yekk Macky Sall buñ defee nii dégg ngeen yéen a ma gën a xam waa APR ñoo ngi waxante lu mel ni waaw mooy loolu bëgguma nag loolu dal leen biir Pastef surtout yéen booy yi laay waxal yéen booy nekk ci réseau yi xamaa leen bu baax a baax li ngeen di def bëgg ay vie wala bëgg buzz wala bëgg leneen ak leneen bu mu tax nga jël lu ñaaw di ko teg ci nitu Pastef waaw ñun ñëpp ay patriote lañ ñun ñëpp ñoo bokk combat bi quoi kon affaire bi warul mën a ñaaw quoi man képp ko xam ne daal yow xamee naa la ci Ousmane Sonko boo génnee loo mënti wax te laaloo Sonko loo mënti wax tamit damay comprendre yow sa niveau moo toll foofu noonu quoi mais nekkul bon wala nekkul soxla nekkul leneen quoi dama jàpp ne rek da nga juum wala yow sa niveau moo toll foofu mais yàgg-yàgg yow da ngay xalaat da ngay ñëwaat quoi gis ngeen Bamba ak Azoura Fall gis ngeen Bamba ak Azoura Fall ni mu demee woon
ñoom xuloo nañ fi xuloo bu metti booy tëkkonte kii naan ko sama numéro ngi nii fekk ma parcelle kii naan ko fekk ma fee nan lañ mujjee dañoo mujjee juboo xam ne ñoo bokk combat bi benn lañ kenn mënul leen jaxase waaw gars yi commencé naan gars yi wéruñu ay Fall wérul daa am problème bu bopp affaire mais ku ci duggoon instant wax ci lu ñaaw instant bi yaa ci des ñoom ñaar juboo nañ yow nga des si kon affaire bi warul metti comme gars yi niñ ko foogee quoi affaire bi ñun ñëpp ñoo bokk ñoo far topp ci kaw nit muy Ousmane Sonko kenn du ko dégg ci ay détails kenn du ko dégg ci ay affaire u caaxaan yooyu noonu sama gars yi noonu la fa demee même nit ki boo ànd ak moom ngeen xamante ku nekk xamal sa morom lu nekk ci àdduna tamit waroo loon jote rek nga génn di ko wax naan kii lii la defoon keneen la defoon non loolu du yoon quoi Ousmane Sonko mosoo leen dégg mu waxal lu ñaaw nit day politique nag day politique wax ci cadre politique quoi mais ay vie privée jàmbur du ko génnal kenn waaw te loolu dafa commencé bëri si dëkk bi quoi ay góor yoo xam ne ay góoru mbootaay lañ waaw dañuy génn naan saa li ma la xamal ay bi ñu defee ne yaa ma waxoon lii preuve yi anamu preuve yaa ngi fii commencé daal di sulinte ay mbóot mën ni affaire yu jigéen yooyu moom war na jeex quoi war nañ ko séntu feneen fu dul biir parti bi sama gars yi nañ défendre projet bi rek bàyyi ay détails waaw focus rek ci projet bi buñ lijjante ay détails buñ lijjante ay wax yu sew yéen a ma gën a xam gars yi noonu la demee imam bi wax na ay waxam dégg ngeen bu baax baax ni mu ko waxee ak xam ngeen ne sortie bi wute na ak sortie bu njëkk ba sortie bee moom mer la génnaale woon mais xam naa dafa am nu mu demee rek sortie bi dégg ngeen bu baax baax fi nga xam ne foofu la waxee kon gars yi nañ gën a focus jaajëf sama gars yi maa leen di pégge bu baax a baax ba ci beneen vidéo gars yi abonné leen di like di partager jaajëf sama gars yi